fi ñu gisee loo xamante ne bii mi ngi am ay tiis biir réew mi di accident yi, ku si ne di si wax sa xalaat si laa bëgg a man wax sama xalaat. Ku ko si dégg it mën nga ko jotali président bi, président Diomaye Faye, président Diakhil Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, man Afa Dieng maa leen di jox benn xalaat boo xamante ne bii su ngeen ko defee ragal naa ne accident yi dana wàññeeku. Mooy lan? Mooy ngeen fexe train yi di dox, saxaar yi, autoraay, su fekkoon am na autoraay boo xamante ne bii day jógee Dakar dem ba Tamba, ñu war a wàcc su déparee gare bu mag, ñu war a wàcc Tëngeej, dugg wàcc Tëngeej, ñu war a duggee Tëngeej dem Thiès, duggee Tëngeej wàcc Thiès, ñu war a wàcc Thiès dem Bambey di ko def ba Diourbel, toppalante ko gare ba gare. Ngeen def beneen train bu jógee Dakar dem ba Ndar, gare bu mu jaar. Kon su ngeen ko defee nit ñi ak oto yi danañ njëkklante yi ba ñuy def di rey seen bopp ñàkk, parce que doyloo nit ku nekk munta lekk lu lu wërsëgam, ñuy rey seen bopp si rien de tout. Saxaar yooyu su fekkonte ne bii ñu ngi daw, nga xam ne yow soo xëyee rang benn voyage nga mun a am, parce que nit ñi ñoom su saxaar amoon kenn du xalaat di dugg si oto, parce que saxaar moo ëpp sécurité. Dugg si saxaar toog concentré wu, mi fi la neex sax nga nelaw, mii daw ba yegg sa gaar ba nga war a wàcc, nga wàcc dem sa kër. Loolu su amee ragal naa ne, parce que ñun li ñu fekkee bi saxaar yi daw, soo déggee accident tey ren ba déwén mën ngaa toog, ren ba déwén doo dégg benn accident. Même gee nga new horaire bi fi nekkan, benn horaire bi su xëyaan fajar su demee timis lay ñibbi si fi, benn voyage lay am. Waaw, du am benn oto bisi biiseeg yëpp, ak kenn du si am ay ñaari voyage ak ñetti voyage ci bis bi di njëkkalante, parce que saxaar gi day jël client yëpp. Parce que doomu aadama yi bëgg nañ seen bopp, bëgg nañoo sàmm, bëgg nañ seen bopp, bëgg nañ seen bakkan. Su saxaar yi doon su sax ngeen fexe woon ba saxaar yi normal, client yi di si dugg, nit ñi di si dugg di dem, accident yi day wàññeeku, chauffeur yi njëkkalante bi ñuy def day wàññeeku. Waaw, le président, yow mi nga xamante ni bi yaa ngi déglu xalaatu nit ñi, si koo xamante ni bi xalaatam rafet nga, da nga koy taataan bind ko, parce que yow xalaat bu rafet da ngay ut si doomu aadama. Premier ministre Ousmane Sonko, yaa ngi ut xalaat yu rafet si doomu aadama, si mbiru réew mi, loo xamante ni bii askan wi dañ siy gis seen bopp, day may jàmm askan wi, indi koom-koom si biir réew mi, indi naataange si biir réew mi, indi yokkute si biir réew mi. Loolu moom ngeen di sàkku, moom ngeen di ut. Kon nag ñun ñi nga xamante ne bi ñoo bokk ñoo bokk réew mi, su neexee si ñun, su neexee si yéen neex si ñun, su naqaree si yéen naqari si ñun. Kon nag ñu bokkuteen ñooy laxasooy goj, fokk ñuy waxtaan si réew mi di si jotante ay xalaat.